xamul bismillah ziar naa leen gars yi ci loolu nag yéen a ngi am jàmm waaw daa am benn ndogal bu ma daloon waaw démb ay 17h dama doon jógee Mbodiène pour ñëw Mbour léegi fi ma taxoon di arrêté oto benn 4x4 ñëw fekk mu foofu benn 4x4 matricule ñu ngi si def AD léegi ñu laaj ma foo ñëw man leen man ñaliñ laa jëm quoi léegi ñun ma côté Mbour laa jëm yéegal ñu yóbbaale la léegi man bi ma yéegee ñu laaj ma looy liggéey man leen man moo laa damay dem kii léegi bi ñu ñëwee ba ñaniñ fi ma war a wàcc avant may agsi man fii laa gëj am fi ma nekk léegi nag tey jii maanaam bu bëggee dëgg tey jii si laay soog a yeewu gisoo léegi ni ma mel xanaa gisoo ay tànku ne laa def ba léegi nii léegi maa yeewoo si benn salle bu mag benn gàllelo bu mag quoi mais ma yeewoo ab salle la bu mag a mag ay góor ak ay jigéen yu ñu kidnappé laa fa gis maa ngi gis ay jigéen yi di jooy léegi maa ngi yeewu man ma yeewoo benn kaasu ndox lañ ma jox seetal fonkal magum jëmm démb ba léegi ni lekkul naanu nga jox benn kaasu ndox loolu lañ ma fa jox léegi man bi ma joxee ndox dem am na waaju duggaat ni xaaral kii maa ngi ñëw ma def ko nangam man nag li mu wax foofu laa déggul quoi léegi gardien bi dafa dugg génn fàtte tëj porte bi man nag bi muy dem tëjul porte bi ma xool ni carrément ki tëjul porte bi man fi laay génn gars yi ni ma fii boo fi génnee dañ lay rey même xale jigéen ñi. ñan ñoo wax loolu gaa yi ñu kidnappé foofu ñu fa nekk si biir ñu nekkoon ci biir salle ñu nekk si biir salle ñu kidnappé comme yow waaw ñu kidnappé comme man ni ma fii bu sawaay fii boo fi génne dañ lay rey xale jigéen ñi même tamit di ma wax loolu noonu même chose man leen kon ne bu yowoon nañ ma rey si laay génn dem benn xale bu jigéen bi dab ma ni ma kon gannaaw dama fi bàyyi téye sama loxo bi si laa génn ak moom ñu génn nag jaar si àll bi man xaw ma fa fan la nag man ak xale bu jigéen bi ñuy daw nañu mat 1 kilomètre si àll bi fi lañ daw lu yàgg ma dégg benn riir oto muy ñëw si laa dox tuuti seen ko oto bi ñëw ma arrêté oto bi taximan bi taxaw ma expliqué ko lépp nu fa demee fi la ni ma yéeg leen léegi bi ma yéegee si taxi bi jam ñaajo lañ génnee man nag xaw ma foofu fan laa nag si biir àll jam ñaajo léegi waa ji yëkkati 1000 francs taximan bi jox ma ni ma fii nag yëpp fi taxawaalu paas nga dem Mbour fi la ma taximan yi expliqué ni ma am na sa benn doom bàjjen benn doom bàjjen 2 semaines ni ngi ñu koy mën ñu ko gis te gel bi ma àndal noonu gel boobu neen def na fa lu ma 1 mois moo Ouest Foire la dëkk la ma gel bi wax Ouest Foire la ma wax na bël la dëkk sama téléphone gisuma ko waaw sama téléphone kan moon ñi ne xam nga ñi nekkoon ci biir oto bi bañ lay yóbbu oto bi ñooñu xamal leen maa leen soo gis ne kan ñaata nit dir yange daal la fekk ak ñaari grand yu ponkal yu ceere subhanallah waaw man daal ma ñëwee bu ko de ñenn ci laa gëj a xam ne xew noonu matricule AD lañ ci def quoi waaw ci laa ñëwee ni nag maa ngi nii dem ba léegi damaa sonn gisoo sama tilmaay bi ni ma mel lekku ma naanu ma affaire yi damaa daw waaw damaa rëcc wax dëgg waa ji génn fàtte dafa fàtte tëj porte bi ci laa génn daw maa xale bu jigéen bi te ñaata nit a ngi fa bari na ñaw la ma fekk si ay jigéen bari na ak ay góor ñu tëj leen foofu noonu xaw ma nag lu ñu leen def mais ni ma leen gisee sonn nañ quoi ñi ñi def groupe WhatsApp yi ngay gis gars yi dafa def ay photo nan diw dafa réer xale diw dafa réer réeruñu te yow mënoo fa yóbbaale sa bopp ndax ba ngay dem xamoo fa justement nag man damaa yeew rek gisam boobu foofu ba may génn ba may rëcc damaa génn si àll laa jaar foofu man xaw ma fa taxi man ma yóbbu nag jam ñaajo la fa léegi te ku jigéen ki Ouest Foire la dëkk la ma wax la dëkk quoi affaire daal nii la demee quoi waaw yéeme na quoi métti na loolu doy na waar quoi léegi nii lañ ci heure bii ban heure a jot yàlla xam na ko demoon nañ police su Mbour dem nañ police def déclaration police centrale def déclaration 1h10 moo jot fii man ñu ngi ciy soog a jot nii moo tax ñu def ci vidéo léegi mu ngi nii di soog a yegg si dem nañ police def nañ déclaration yëpp oote nañ xalaas léegi nag lii soññe la yéen ñi nga xamante ni si da ngeen di dugg ci oto yeeg te xamu leen fu ngeen xamul lu leen yóbbaale te lu wér la kii du ay caaxaan dafa demoon pour dem tëmbi daf ko laaj lu muy liggéey mu ne ko mool dafa demoon pour tëmbi dafa demoon pour liggéey pour dem géej ñu yóbbu ko ba mu yeewoo foofu la yeewoo nee na nelaw na 17h ba ban heure 17h démb ba ban heure ba bu tey presque 24 heures nelaw na ko ba mu yeewoo kaasu ndox lañ ko jox te nee na lam fa fekk ci ay doomu aadama noonu la bëree ay góor ak ay jigéen te ba muy génn di rëcc gardien bi moo tëjul porte bi bu baax mu génn rëcc ànd ak benn xale bu jigéen bi nee na Ouest Foire la dëkk partagé leen ko nag yéen ñëpp na ngeen ko partagé ba mu tas ci dëkk bi ñu xam ni lii am na ci Sénégal waaw jërë ngeen jëf waaw côté jam ñaajo la génnee la wax côté jam ñaajo la génne nee na ngandam sàll li ci nekk ci ay doomu aadama noonu la bëri ay góor ak ay jigéen mu ngi nii bu dee am na si loo xam ne du dëgg nga wax ko non lépp dëgg li ma voilà kon nag mu ngi noonu partagé leen ko na tas fépp ba képp ku ci war a jot ci
lii c'est grave c'est très dangereux. téléphone am ba nag réer na yóbbu nañ ko sax ñoo ko sàcc numéro yi ca nekk yëpp kuñ ci oo tamit des fois comme suñu numéro yi nga xamante ne ñu nit suñu ko fay la yor na suñuy numéro waaw numéro yooyu tam gars yi jël ko tamit xam nga di ci oo man ku ma ci oo xam naa li may def waaw jarul saaga jërëjëf